sant yalla ci bi ñu may ñu tamli bismillahirrahmanirrahim agale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin siara bi nak niñ ko foggé won wax deug yalla amé nañ ko ni nga xamanteni né mo ñu gënal ndax nit ñi kenn ku ci nekk gis nga li nga xamanteni non nga bëgg wona gi ci señ dafa fekk né nak señ tuba mo démé nonu lepp lo xamanteni né nit ñi dañ ko bok lo ci am rek mu doy la am nañ tawfiq lool ndax xasdé yi nga xamanteni mom lañ bolé won ak ziar bi yobbu ko biñ démé limi xat xat lepp señ bi némé ko wonako ñu xamné rek xasdé moko ñor mu jël ci ben xass de bu tuddé mandamul fawsey ni jang ko mom ag ñaanal ñu ci bu baax baax dañ yalla suñu xol sét lu bi tour yi nga xamanteni mom la yalla dogalon ñu yoron ko itam muy miftahu koor tuddé ko miftahu koor tuba ibn rahmi itam sëriñ bi daal ñu koy dolli dañ né dañ ko way miftahu koor wal maram kon lolu ak tawfiq la won nañu itam né yeb nañu bu baax baax buñ def lu sant bu baax baax di ñaanal nak sëriñ tuba cheikh salim mbacke yalla yalla ko fi do lu metu ak wër di ñaax itam mbolom yi nga xamanteni ñu tok suñu ginaaw di len waxe ne li ab soñe la ñu gën ci goor goor lepp li nga xamanteni ne defon nañ ko gis na ko tay dañuy fassiyene laxwat mel defu ñu dara tambali wat liggey bi kon ci gatal fofu lañuy yam ko defé ci jëm yu jaw yi ci kanam dañ waxat li nga xamanteni lepp mo war mom mo war dañ ko wax inshallah moy li tam moy ñaan gi nga xamanteni serigne salim mbacke def lañu ko ñu ñaan go xamanteni nga am solo ndax bu soufé ñaan rek ndax souf ci nek na souf so xamanteni ne da am ci biir wër yi ay bis yo xamanteni mom lañ ko ci def kon mo ki tam ki man la ki man sunu